salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey jii demoon nañ ci dëkk bii di Gaawaan nag nekk fii ci département de Bambey Gaawaan nag soo fa bëggee dem da ngay dem ba Bambey nga jël yoon bi nga xam moo jël ci péage bi soo dawee tuuti rek ñaari tali bi la féete sa loxo ni yor ci ngay aw nga continuer ko moo lay yóbbu Gaawaan nag di dëkk bu rëy waaye di dëkk bu mag di dëkk boo xam ne bu am taarix la ci yoonu murit tey jii nag ñu amaloon fa màggalu sëriñ Alxaaji Tàkko muy màggal ko am solo bokkoon na ci ay kilifa yu tàkku jóge fu ne ci bërëb yu fasanti ko teewe woon li nga xam moo di màggal googu bokk na ci ay mbokki taalibe yu yaatu jóge ci ay gox yu fasanti ko bokk na ci tey jii bi nu demee ci kër sëñ Mor Fati nga xam ne moom ci taxawaayam bu sell ci lan amee la loolu nga xam moo di màggal gi fekk na sëñ Axma muy ñaanal mbooloo mi naka noonu ak mboolem ay rakkam suñ alxaaji ak mboolem ñi ci topp sëñ Sidi waaye mboolem njabootu sëñ Mor Fati ak sëñ alxaaji Tàkko rek ñoom ñëpp ñoo ngi woon foofu ci màggal gi mboolem taalibe yi jóge foofu sore ci bërëb bi fasante ko ñëw fa doon sàkku ci ay ñaan kon xam naa mbokk yi dañuy continuer rek ngeen wéy di ànd ak ñun di wéy di seeraan vidéo yi waaye di wéy di sem tey partager waaye di wéy di abonné boo defee incha allah dinañ leen dikkal lépp loo xam ne tukki woon na ci màggal googu incha allah xam naa ne ñu dem ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne tukkee na fa ak témoignage yu am solo ci bis boobu yaa ngi jëf. màggal googu moom àdduna bépp koy bàyyi xel ku ne xamoon na sëñ Gaawaan tey yi ñu fekk la fi ana lan nga nu mën a wax ci bés bi tey. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di sant maam Cheikh Anta di sant Alaaji Sëñ Tàkko mi borom bis bi ak sëñ Mor Fati mi nga xam ni moom moo fondement bis bi ren la 47e édition di ñeent fukki at ak juróom-ñaar wax dëgg yàlla mu nekk bis boo xamante ni bis bu yàgg la ndax ñeent fukki at ak juróom-ñaar du benn fan du ñaari fan wax dëgg yàlla mu nekk bis boo xam ne yoonu murit àdduna ñëpp ko bàyyi xel di sant xalifa sëñ Mor di sëñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy sunu wayjur ñun ñi nga xam ne ay taalibeem lañ ñu ngi koy sant bu baax moom mi nga xam ni ginnaaw yàlla bis bi fu mu agsi ginnaaw yàlla ba sëñ Mor jàllee moom la ndax ñu ngi ci yàgg na cee def taxawaay boo xam ne taxawaay bu yaatoo yaatu la ci fànn yëpp nag kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaan suñu borom yaa ko fi loolu te mu ànd ak wér di sant taalibe yi di sant ñëpp di leen xamal ni sëriñ bi bëgg na ndax bis bi saay su ñëwee rek da ngay gis ni muy yokkee kon ñu ngi sant bu baax a baax di sant njaboot gi tey dafa xaw a xat ndax bi ma bëggee jël léegi yàgg na saay soo demee bay taal caméra bi rek am mbooloo mu ñëw ziar kon loolu lépp day wane ne xataayu bis bi ñu ne am nañ ci espace bu tuuti rek dinañ ko ci gaaw jottali waaye ñu ngi sant bu baax di ñaanal taalibe yi suñ borom yokku leen ak njaboot gi ñëpp am xéewal am sutura am teraanga àdduna ak alaaxira te di leen sant bu baax di ñaanal sëñ Ahmadou Mbacke mi xalifa sëñ Mor Fati suñ borom yàgg loolu dama ànd ak wér sëñ Mbacke Anta mi nga xam ni mooy xalifa Alaaji Sëñ Tàkko moom it ñu ngi koy ñaan bu baax suñ borom ak Anta mu ànd ak wér di ñuy njabootu sëñ As Faale ak képp ku fi nekk ci dëkk bi te sëñ Gaawaan njaboote la ñëpp rek ba ci taalibe yi ñëpp rek su ma nee njabootu sëñ Gaawaan njabootu deret gi ñu sant Mbacke ak taalibe yëpp ci njaboot gi rek kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Kawsara Fall it mu nekk site boo xamante ni maa ngi ñaan murid yëpp abonné ci ndax site la boo xam ne site bu am solo la kon ñu ngi ñaan bu baax suñ borom dafa leen jàmm yokk leen bu baax a baax a baax bëgg nañ loolu jërëjëf. jërëjëf. waaw kay jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi seen site mag bi nga xam ne mooy Kawsara Fall TV tey nag ñu ngi fii si Gaawaan toog doomu Cheikh Mor Fati di Serigne Sidi Mbacke alxuraan wala Serigne Sidi Mbacke kii man bala si ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare. ok jërëjëf sëñ Mor ñu ngi lay nuyuwaat bu baax
di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. ginnaaw bi leen nuyoo ñu ngi leen dalal comme ni nga ko waxee fii ci gaawaan. waaw. Mbacke mën nañoo xamal lu waraloon teewaayu mboole bi nga xamante ne ñëwoon nañ fii bis bi lan moo waraloon bis bi nga xamante ni moom lañ nekk dund tey nii. waaw jërëjëf ginnaaw bi leen nuyoo di dalal ki nga àndal. di ñaan ci barke Alxuraan site bi nga xam ni moom ngeen fi indi muy ren. bu déwee ne yàlla na ko suñu borom barkeel. te ful ko mu nekk site yu gën a bàyyi xel. bis bi nag li ko waral. bi dañuy fàttaliku wàlliwu Alaaji Sëriñ Tàkku Mbàkke. nekkoon doomi maam Cheikh Anta. nekkoon deuxième xalifa maam Cheikh Anta tamit. mi ngi fi bàyyi ko 1975. 1975 ba 2020. boobu ba léegi mu nekk bis boo xam muy xew woo xam ne mboolem fu yoonu murid nekk. bis bi bu ñëwee foo nekkoon di nga ko bàyyi ñëw. bokkam ñu bis bi. bis bi nag. bisu fàttaliku la. jëmm joo xam ni. mboolem ku nga xam ni ku maam Cheikh Anta juróon wala ku bokk ci kër Sëñ Tuubaa bàyyoon nga xel. ndax ci sariya la tënku woon. léppam nekkoon Sëñ Tuubaa. Sëñ Tàkku man mënumaa wax ci moom lu bëri ndax dafa maa jege. waaye li nga xam mën naa la kaa leer daal tuut daal mooy. doomi maam Cheikh Anta la ba noppi sëñ Gaawaan jël ko. dénkaan ko sëñ Gaawaan jël ko dénkaan ko Sëñ Tuubaa. mboolam lu nekk ci moom lépp. Sëñ Tuubaa moo ko def ci moom. ñu demee ba di ko yeewi nag da ngaa wax ne ko sëriñ. demal nga delluwaat sa baay. te boo yeggee dénk na la nga tënk ci sariya. sa mbir yëpp ci sariya la bokk. la tënku. noonu la nekkee ñibbisiwaat Gaawaan ne ci wetu baayam. ni fi la nekk dëkk bii ma nekk moo ko sancal boppam 1944. dafa gor. sanc ko 45. mu nekk dëkk moo nga xam ni. waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp fekk nañ ko fi. li commencé sëñ Moustapha. ba ci sëñ Salim mi mujjoon bokk ci waa kër Sëñ Tuubaa. moom mi ni fàttali ko nag. ab taawam di Alaaji Mor Faati Mbàkke. moo ko sosaloon bis bii nga xam ni. léegi nii rek bi ngeen ñëwee moom ngeen fekk ma ci wax. sëñ Mor daan wax ni. bis bii bu jubsee. mbooleem loo xam ne daan naa ko def. damay teg lépp. bis bi jàll. daanaa dégg moo wax ne bis bi bu agsee dama koy yanu. waaye bu ma njukkalee wàcc kar Alxuraan jox leen seen xewal. day mel ni dañ maa yanoon bis bi. wàcce ma ko. loolu daanaa dégg sa sëñ moo di ko wax. fonkoon jàngkati Alxuraan bu baax nag. bis ba des fukk fan ak ñaar. saa yu xëyee mu leen rayal ay xewal. di leen defal ay bernde. bis ba des mu yëkkati ay millions jox leen ko. ni leen addee Alxuraan xam mënuma leen a fay waaye dama kaa barkeel ngir Alxuraan. kon bis la jëmm la woon joo xam ni. ku bàyyi woon xel bis bi. di ka ñu ko ciy fàttaliwaale moom tamit. macha allah jërëjëf Mbacke ginnaaw loolu ñaari at a ngi nii sëriñ bi dooduñu. yéen njaboot ngeen koy taxawoo. si ban anam ngeen koy taxawoo yéen. waaw jërëjëf. comme ni mu ko daan taxawoo rek. ñun ñëpp dañoo ànd ak sa sëñ Ahmadou mi di taawam. ñu ne ci ginnaawam di ko jàppale ci bis bi. di nuyu sëñ Mbacke Anta mi di xalifaam. te nekk rakku sëñ Mor. mu jiitu ñu topp ci ginnaawam. niñ ko daan taxaw lañ koy taxaw bi fi sëñ Mor nekk. dañoo toppoon ci ginnaawam daan ànd ak moom lépp. sëñ Mor moo nga bar sax sëñ Ahmadou moo fi nekk. moom la ñuy xoolee sëñ Mor. ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. ba mu desee ñetti fan lañ ñëw bàyyi suñu yitte. ñëw nekk ci kaamin yi. ba bis bu mujj bi ñu woo mbokk taalibe bi. ñu ñëw ci kër gi. ñu ne siyaare ak ñu defal leen ay bernde. ak di ñaan. te tey ñaan lépp lu fi waay indi ci aajo. yàlla ko suñu borom safara. amiin barke Sëriñ Tuubaa. ci barke Sëriñ Tuubaa. kon kooku moo nekkoon Serigne Sidi Mbacke. nekkoon doom ci Serigne Mor Faty Mbacke. Mbacke jërëjëf. yàlla moom yàggal la. naal bii nga naal nga yëgal ko jàppale
kilifa bi suñu borom bàyyi na ko fi yàggal ko lool ci di la xamal ne daal noonu gën a yeesal kóllëre gi suñu diggante ak yow di la xamal ne noonu nga fay waaye yéen na fa nekkal ak suñu toit rek loolu dama dugg ñëw loolu lenn dugg ñëw loolu lenn suñ dox waaw lan nañ nga liggéey kenn ku gis ngay doxit jàppal ne loolu laa ko am na sa mbokk mbàkk doo ko ne sa sant bi indi ma sa jikko ma fi su ma koy noppee di dem saa sëñ Tuubaa daa jur ba fi defar ba suñu daa fi am fayda ku tegu ci yoon nag gaa yi tegu kon ñoo ngi ñaan saa borom yéen bi yàlla na ko saa borom amiin incha allah amiin jiw bi yàlla na ko saa borom ngaa nga ñaanal tawarkat soo xool seen lool bay bàcc yow ñu ngi sant bu baax yow moom yow moom sa digg gaawal moom yàlla ci ñoom la woon waaw yàgg na ci maat lépp wax dëgg yàlla lépp lu fi set ginnaaw yàlla yow jërëjëf ñu sant bu baax a baax barke Cheikh ngeen am gërëm Cheikh barke bu baax amiin amiin